asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi niwaat mbokki jullit yi mbokki soppe Seydina Assane Salam yi ginnaaw bi ñu ndokkalee mbokk yu soppe yëpp ci seen taxawaay ci bisu Seydina Assane Salam bii jàll di màggalam gi ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen ziar di tàmbaliwaat liggéey bi jëm ci jaar-jaaru Seydina Assane Salam ngir mission Seydina Assane Salam bii nga xam ne mission la buy continuer te muy defar ruu yi ak jikko yi ak moytuloo nit ñi mooy yàlla di gën a ragal yàlla loolu rek mooy liggéey bi tey nag ñu ngi ñëw ci waxtaan bi laaye biir ci témoignage Seydina Assane Salam jëm ci wàllu bor lépp nit di ñaan yàlla mu fàtte ko wala lépp nit doo ko fay wala luubal alal jàmbur te mu fees tell réew mi ak jamono ji tey ci loolu la ñuy ñëw ngir yee ci nit ñi ak bàyyi loon xel ne boo rëccee nit ñi mënul rëcc yàlla suñu borom te yàlla suñu borom bi la bind mi ngi lay gis di xam li ngay def te ëllëg mënoo wax ba romb lépp atte kooku mën na dara atte te ku ne yàlla su ma atte tëj la lépp dina feeñ ci biir waxtaan bi ndax dërëmu xorom sax Seydina Assane Salam leeral na ci nit koo xam ne ñu ngi ko ci mbugal yu méttee métti te ñim bàyyi ginnaaw xamuñu ko te moom it lu nit ñu xamul na ko waaye fay ko kon nañ ko bàyyi xel bokk ko teewlu ñun ñëpp insha allahu rabbi seen mbokk Adama Salam ndax maanaam kasuudaal ci la ko saa borom may loo xam ne ndax ñëpp jëm doomu aadama ñëw na fële Fass ku ñu wax naa ne benn bàyyam xuloo woon ak magam ñu mbokkal nay ci xot saako ba nag xot saako te fekk moom naa ni fàttali ko xuloo bi fi sëñ Assane di ñëw naa ni ak sëtam mi ngi doon juróom ñaari te moom mii jur nday xale bi fàttali ko xuloo mu dikk ne ko jëlal sa xot saako sa xot saako mu xuloo nag sa bay bi ba nangu ko te moom góoram danga ko takkaloo jël moo gaaw ko foofu jël xot saako sa nday nag man xuloo bi maa ngi koy ñaa ko dégg waaye fàttali ko te bi ko signalé sant wax ab sa mi ngi boot juróom-ñaareelu doomam moom day jàll am na juróom-ñaari doom te moom fàttali ko xuloo nga xam loolu boo ko seetee day dàq te mel seet bi léegi mu ñëw fi biir wax fa loo xam ne nii bu boo ko seetee kenn du xam na ko yàlla may nit koo xam ne kii koo jàkkaar loolu te ma ëllëg lépp mel na ne faytu yu dim sa loxo loolu la ko yàlla indee nu ne tulu ko sëñ Assane laa dégg ci laa mu ñu boppam sunu ñaari mbokk koo xam ne bàyyi la ci man sant joxaane ak koo xam ne bàyyi la ci man sant jum nga xam ne ci sant jum yaayam ak baayam ci sant joxaane ñoo bokk ndey ak baay ñu doon xuloo nag defe naa li ñu doon xuloo loolu moom bëreewuma ci waaye ni ma dégg histoire bi ci sant jum ne jaay ji dafa faatu mu ñëw di xuloo ci ndoonoy mi mu jàppante nag ci sant joxaane sëñ Assane laa toog mu ne Mafal mu ne ko diw joxaane fekk ñoom ñaar ñëpp faatu nañ bi muy nettali lii mu ne ko Mafal mu ne ko naam mu ne ko diw joxaane ak diw jum mu ne ko seen xuloo bañ doon def ci adduna mu ne ko diw joxaane yaay na ko ca barsàq lii bokk na ci li ma teew moom waaw am na sax yeneen yoo xam ne sax daanaka mënuma ko ne ndax ma ko fàtte waaye lii moom nii ma wëri nii laa toog yéen tey jii di talaata di la 4 août noonu la ma leeral ni lii maa ko fekke kenn ñett mi nee na ba mu ñëwee benn der la yor mais bu sànnee der bi mooy wëndeelu boppam di wëndeelu buy dal ci suuf der bi xeb la lay jublu nee na mu toog ci der bi nag di waxtaan fa waxtaan wu yéeme bokk na ca waxtaan wa am na kilifa am na ku mu tudd ci dëkk bi koo xam ni dafa génn àdduna mu ni diw de fii la dëkkoon te kooko mësu koo gis ndax diggante ba ba mu génne àdduna yàgg na mu ni ko defaral nañ ko këram waaye dafa amoon ku tudd nangam te dëkk te tana ba gaar dafa suumloo woon am lu des ca pay ga muy ñaari dërëm këram àgg na waaye loolaa ko tee dugg maam taala yónnee ca gaar ba ca mbokk ma muy ku ñu wax soxna Aram Mbooj saadi mu ne loolu dëgg la foofee mu toog ba ñu ko joxe lay ree ni dugg na. dafa amoon ku nekk ci ñaareel ci marbat bi di jaay ay fas nee na ba nawet ma saa ñëw na ba xiif bi tar nga gis ko indi fasam ñëw di ko jaay nee na boo ko nee fasu ñetti junni laa koy jaay wala ñeenti junni laa koy jaay mbaa juróomi junni bu demee bu wëree ba gis ca ñetti junni mbaa ñeenti junni
baag bàkkaar boobu mu daan lekk te fas yéene kon kuy lekk na nga lekk lu lew kuy naan it na nga naan lu lew te as gor day sàmm ko wax dëgg te bañ a jëw bañ a fen bañ a njaaloo bàyyi sa nag képp ku jokkoo moom keppaar boo daan njaaloo di nga ko ba mbaa buñ la ne kañ dem ci sa ngeen doo fa dem gaa yi nag bari nañ loolu la ñu wax naa du ma dem ci sa ndax ku dem mu wax la loo xam ne nii da ngay xam ne lii war nga koo mën a dégg te lii ci nga ne nga ba waaw léeg-léeg mu ne ko xam diw nit ne man de xam naa ko mu ne wóor leen ma bokk buñ dikkee mu ne ko diw mii daa def nangam ak nangam ak nangam mbugal mi ngi koy mbugal ci armée li moo tax benn jullit mu fay nelaw defal leen ko nangam ak nangam ndax jégal koy bàkkaaram waaye sax daan def loolu ci armée yi ci kaw Ndakaaru gi it fekk naa fa kër goo xam ne ca Grand Dakar dafa woo njaboot ko ba ñëw mu ne kër gii baraag la toj leen ko def ko mat jaay ko saraxe seen day amul kër gii ci aw yoon mbugal mi ngi koy mbugal ci batuwaar fi mu ne ndax kër gii moo tax benn jullit mu faa nelaw waaye ñooñu dañoo lànk ci Fass dana woon juróom-ñaari tënk gileem yu tuurub deret lañ koy rayal saraxel ko mbaa mbugal mi ko wàcc foofu bàyyi seen jaar na ndax xam ngeen ku ñu wax diw jaar ci tur ne ñun ko waaw mu ne nañ ko woo mu ñëw ñu woo ko mu ñëw mu daal nii rek moom ni ko waaw ndax borom kër gi mosulaa amel àndaari xorom ñu ne ma teg baa moom ankay moom ko fi mu ne ñu ngi koy mbugal te loolee ko waral ñu ngi koy mbugal fi mu ne nii tax bor boobu moo la amel tam amul pas-pas fay ko ba dem fi mu ne nii moom ci mbugal te loola ko waral waaye boo ko jégalee rek wàcc ko nee na ma daa amoon kay jégal naa ko jégal naa ko baax a baax nii dama la wala du baax daal dellu si waat ba mu faatoo tamit yàlla dogal bañ ko saraxalee ba am ay fan ba am lu mat weer ak lu topp ndikk fa waaw ba mu fa dikkee daal ne ana kan mooy doomi sëñ Caam maa mbay ne ko kii de mooy doomu mu woo ma ñëw mu ne ma fa am ku mu doon liggéey ba desel ko ca lu tolloog juróom fukk nga koy laaj ci marché bi ku mu seqaloon soo ko laajee nga fay ko ndax loolu rek moo tee mu jot caabi àjjana ma door a jóg dem ci ñi mu doon jaayanteel ñu ay maxtumeeg yooyu ma dem ci benn maire bu ñuy wax maire naar mbay laaj ko mu ne ma sabaay da doon na ma liggéey ay maxtume ba mu des fan benn maxtume ma ne ko ñaata la mu ma juróom fukk la doon jël ma ne ko waaw kay loolu moom laa doon sopp na mu daal di ne ma daal ne ko bëgg a fay mu ne bu fekkee moom la de tey jéggi siraat jéggal naa ko ma ne ko jéggal naa ko si xol bu siit bi ba mu dellu see dane mambay sëñ Caam de dugg na àjjana lii de dund naa ko ak moom daf naaju tàng daal ne waaw xanaa Omar Gueye bàyyiwut doom ci àddina ne ñun ko kañ mu ni mu ngi yor caabi àddina naam yi war a dugg xorom si ngeral naar yi te naar fayut naar yi loolu moom moo ko tee dugg àjjana sama bàyyi ne bi mu egsi ci dëkk bi rek laawoo maa gi ni ko saraxel sa baay xorom moo ko tee dugg sañ asana ko ne ma daal dem ci bitig bi jënd kilo xorom joxe ko xam naa kon mën na am loolu la ma doon wax pour ma ñooñu yëg ni kon moom yàlla yóbbu na ko àjjana waaw alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñëpp déglu lañ kàddu yi di kàddu yoo xam ne jarul leeral ndax ñëpp dégg nañ ko muy kàddu yi nga xam ne ñaroon jëf ju mel noonu lépp nit bañ koo fay wala jaay ko doole ba nangu ko ëllëg dem ca kanam suñu boroom mu àtte leen ka nga leboon fayoo ko topp la àq jox mënoo ko fay ba mu jural la mbugal kon dañuy dellu si waat rek ci xadis wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wax kon jëfi Seydina alayhi salaam boo ko nattee ci balance sariya fekk ko fa waaye boo ko nattee ci alxuraan karim fekk ko fa yonent bi wax ne man maata wa alayhi daynun laa yadxulul janna xataa yuqda anhu daynuhu képp koo xam ne faatu nga ne doo dugg aljana mukk loolu ne dañoo fay say bor te léegi li xew ñëpp xam nañ ko dëj yi boo fi demee kenn talatut bori kenn ku nekk yaa ngi jël sa bopp ak lu mu desal ba nga mën koo jël te lii nekk na loo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na képp koo xam ne amel nit bor donte ne pépp suuf la doo dugg aljana jëfi Seydina alayhi salaam tekki na ko leer ko kon annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw waaye ku faatu yeewu kon mel na ñun Seydina alayhi salaam yee nañu kon nañu maytu bu baax àq yi waaye nañu maytu bor te it xam ngeen ne keroog yow na xiyaam Alxuraan koy wax ni yawma yafirru maru min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibati baniihi keroog
mbokk mu gis sa mbokk dangay daw, ndey ji gis doom daw, doom ji gis ndey daw, ku gis sa baay daw. Dara war lu ko xàq yi nga xam ne ñoo ngi koy amlante te àq yi fii rek lañ koy amlante ci àdduna. kon ñun ñuy déglu waxtaan yi ak témoignage yi nañ fexe ba loolu bu ñu dal. yéem nañu lool nag koo xam Seydina alayhi salaam ndax ngay duggee ci yu mel nii di leb nit bañ koo fay wala luubal al jàmbur te loolu ku ne xam ne ne moo am ci réew mi. leb nit mu leer na bi nga koy leb amoo yéene fay ko wala nga leb mu leer na mënoo ko fay wala nga leb ko ba noppi di wër di ñaan lu ngir mu fàtte ko boo nelawalee nit ñi ba rëcc it mënoo rëcc suñu borom te suñu borom ku ne xam ne ne moom may Seydina alayhi salaam la mu amoon ba ku mu mën a gis képp ku mu gis xam la ne ci yow mën koo saafara. suñu borom wax na ne ba kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan nee na bu ko rogee kenn ku ne di ko taxaw wéet ak moom ba yaakaar ne yow kese la yàlla suñu borom bind te lépp lu sa say cër def cëri danañ jaar te kenn du la ko laaj. kon dellu wax moom suñu borom ne yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuna illaa man azina lahu rahmaan nee na bu ko rogee ba ñëpp sàpp malaaka yi ñëpp taxaw suñu borom di woote kenn du yëm kenn raf dul kum woo te kum woo nga taxaw ci kanam la nga def moo ko gën a xam. kon bu ñu nax suñu bopp nañu fas yéene di wax lu baax di def lu baax te yéen di jàmm te maytu xàq yi maytu bor loo xam ne kenn mënul lu ko yaakaar sa bopp wala say mbokk say jegeñaale war ngaa xar sa tànk tugay ci maytu ko ndax ku ne xam ne ne jamono ji léegi kenn jënteetul kenn dëgg ji boo ci demee kenn jënteetul kenn da ngay xool ak jaxal ak lañ fa def bu faatu ñu fàtte la dëpp wax ak ñi fi des. doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba mu ñetti yoon bi yamal xiyaamee teet amee na bor buñ ko baal dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobu leen. su nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la nan nañ ko def kër gu romb moom dong mu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jëru ko nee na perte foofu la mën a yem. mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu réyee na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg